Assalamu alaikum wa kat salam jare. Voilà. Nous. Kusi nek. Ci touram ak santam. Di wax ne sama xol sedna. Ginaaw biñu yalla woné laté ndaxte tayji moy ñaarel yoon ma ñew fi ci dëkk bi dëkk bu sel bi setti suma rak suma xarit Babacar Diané Babacar kontana ma ngi nuyu imam di nuyu borom dëkk bi di nuyu suñu papa di nuyu kilifa yi fi tok yépp di nuyu jigéen ñi di nuyu xalé yi di leen jéggelu ndaxte tay ji ñepp xam nañ né ñu ngi nekk ci nawet té nawet nak baykat limu xam moy bay waye da ngeen bayyi lepp ñew fi pour sargal Babacar mais également pour terreuma kon nak ma ngi leen di gërëm di leen sante ci sama tour ak ci touru délégation bima andal yépp may wax né Sénégal Sénégal dañu sonn est ce que wa keur Saloum Diané sonn nañu mané fep fuma jaar ci sa plé la ko fogu jigen yalla fonk la waye jigen ni sonn ngén dé mané Sénégal do bëggé xam ciodo Sénégal laj ko jigen ni ndax té tay ji jigen yeen yor kër yi té tay ji bo démé ci kër yi la fa nek jigen nako xam ndax té jigen mo xam li borom kërëm di dundu jigen mo xam li domam di dundu jigen mo xam li jabo di dundu kon nak ku yëkëti jigen yëkëti nga goor yëkëti nga ndaw yëkëti nga Sénégal kon nak yeen jigenu keur Saloum Diané gatché ngalama bi ngeen xamé lolu ba ngeen dajalo nek ben and ak sen frère and ak sen xarit and ak sen bok muy Babacar Diané ngeen bok jox dekk bi mu defal dekk bi yene wax ne ku dekk ci dekk bi bëgg dekk bi jappalé dekk bi and ak wa dekk bi wax ci dekk bi def ci dekk bi moy Babacar ngeen bok jox mairie bi mu liggéey ak Sénégal liggéey and ak liggéey Sénégal kon nak Babacar sama xol sedina ma ngi lay gërëm encore une fois di la sante di wax né très sincèrement et du fond de mon cœur je voudrais dire merci à toute la population de Keur Saloum Diané qui que sur votre invitation je foule les terres si fertiles de Keur Saloum Diané Top force doyna